مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. seen entreprise bi di Majmahun Nurayni électrique MNE di ab société bu spécialisé wu ci lépp lu jëm ci wàllum courant. Majmahun Nurayni électrique ñoom nag dinañ amal li jëm ci installation domestique muy lépp lu jëm ci courant ci wàllum kër ak installation industrielle muy lépp lu jëm ci installation boulangerie moulin forage ak lépp lu ci aju. waaye yemuñ ci loolu dañuy def itam dépannage électrique. képp ku am jafe-jafe ci wàllum courant mën nga contacter Majmahun Nurayni électrique. waaye dañuy jaay itam lépp lu jëm ci matériel électronique. Majmahun Nurayni électrique ñoom ñu ngi féete ca Nderep commune bu Refane. képp ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci 77 875 25 97. Majmahun Nurayni électrique ñëw na ngir yombal leen lépp lu jëm ci wàllum courant. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo di ko teg ci loxol yal na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko boole. mbokk mi laaj nee na nit ku faatu bàyyi maam ju góor ju jur baayam ak ku jigéen ku mbokkal ndey ak baay ak ku góor ku mbokkal baay nu miraas may demee. waaw loolu de ci masala mi wax muadda da ciy feeñ nga xam ne shaqiqatu bi day limaale axuli abi mu mel ne kon ki faatu daal bàyyi na ñaari góor ak benn jigéen ndax maam ak mbokk dañuy jàppe léeg-léeg mel ne ay mbokk lañ boobaa dañ koy séddoo góor ñaar jigéen benn ci misaal bu doon fukki dërëm dañuy jox maam ji ñeent jox mbokk ci wàllu baay ñeent jox ku jigéen ci mbokkal ndey ak baay ñaar ci fukk yi waaye ku jigéen ci mbokkal ndey ak baay nag juróom la war a am muy nisfu yi nag mi ngi koy jëlee ci cërub ki bokkal baay axuli abi lay dem jël mottali du jël lépp day mottali cëram ko juróom la war a am muy nisfu day jël ñeent yim amoon mu jël ñett ya bàyyee ko benn ba nga xam ne bu miraas mi noppee daal maam ñeent lay am axuli abi am benn shaqiqatu am juróom nga xam ne bu doon shaqiq góor la axuli abi du am waa da koy limaale ñu jàpp ne nit faat na bàyyi na ñetti mbokk yu góor fekkoon day maam ak ñaari mbokk ak shaqiq ak axuli abi dañ koy jàppee ne ñett la bàyyi daal ñu def alal ñetti cër ku leen jox la benn bu ñu noppee shaqiqu day jël cërub axuli abi daal di am ñaar moom jaddu am benn fii nag bu dee shaqiqat du jël lépp waaye day mottali ak cëram mooy nisif safaraam bu dee kenn la des da koy bàyyee axuli abi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku yor soxna waaye nee na loxoom jotul ginnaawam bala la ko war ci soxna sa mënul lépp ndax dana sañ a takk seneen soxna. waaw soxna dañoo sant ci koy takk na ko mën a yor lim laaj na ko mën kon moom bu fekkee ne benn bi mu yor la ko war lépp mënu ko ci kon du jaadu muy wut beneen lu dul ne keneen kooku day koo xam ne nangu na koo teggil àqu yooyu man ko ne ko man laajuma la dara ku mu yoral sama buum la bëgg ma sal na bu dee ci lu mel noonu nga xam ne ñàkk a jotug loxo ginnaawam du ci jeexital waaye bu fekkee nag ne loxoom jotul ginnaawam te bu takkee keneen mën naa am day gën a jafe suba rek du jaadu ndax àq la yoo xam ne daa war nit ci mu sàmm ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa la amel bor waaye nee na mu dem carte ba gañe ci ñëw fayale ko te nga xam ne ci carte la ko gañee ndax sañ nga koo nangu wala da nga war a gàntu ba mu wut alal ju lew. waaw li borom xam-xam wax de alal ju lewut day ñaari xeet benn bi mooy alal ju lewut ndax àq jàmbur la da nga koo sàcc wala da nga koo siifi wala da nga nax nit daal ba jël ko alal jooju moom kenn sañu koo jël ki ko sàcc sañu ko keneen ku ko jox daganut ci yow. amma alal joo xam ne nag nañ ko fàggoo moo daganut waaye du alal jàmbur ñu ki doon jaay lu ñuy tere mu wax wala dafa carte ba gàññe ko alal ju mel noonu ki ko fàggul araam ci moom li gënal moom mu bañ koo fay waaye bu la ko jëlee fay la ko yow
sañ nga koo jël ndax yow ni nga ki jotee anam bu dagan la wallahu taala alam. mbokk mi laaj jëfi faasiq mooy lan, ndax neen dafa jàng ci lax dëgg yi ñu wax ne daganul ci nit muy xool nit xool boo xam ne daf koy lor lu dul dafa nekk faasiq. waaw faasiq de mooy ku génn ak topp loolu lay tekki. képp koo xam ne day xëtt ndigal yàlla yi faasiq lañ ko jàppe. kuy naan sàngara njaalo kuy def daal lu ñuy tere wala mu bàyyi farata yàlla yi nga xam ne farata la ci mu ko faasiq la. ku mel noonu dañuy wax ne moom xool ko xoolu xupp ak tiitloo ko ngir mu daw dellu ginnaaw mën a tuub loolu dañ ko santaane ndax loolu ci dimbali ko la bokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj kañ la nit di may kañ la sharia di may nit mu sañ a leb ci banque. waaw banque de bu dee jëflante ci riba moom lépp ci daganut lu dul nit ki dafa loru mooy loo xam daal àgg na foo xam ne lii bu lebut moom bakkanam mën na caa def wala daal lor ju metti mën na ko caa def. fii nga xam ne nii daal bu fa àggee sañ a lekk medd ngir loru bu lekkut day dee te amul leneen lu mu lekk ku àgg foofu ci àdduna it sañ naa leb ci banque mu gisul kenn ku ko lebal budul banque bi. su boobaa waa banque bala lebal teg kee riba ñoom ñooy gàddu bàkkaar bi waaye aajo kese loo xam ne aajo la rek nga xam ne ki bu ko amul du tee mu dund nit ki yiw loolu du loru mooy loo xam ne bu ko nit ki amul moom faaw amul bu ko wàññi. loolu nag su ci nit àggee te amul fenn fu mu lebe fu dul koy leb la ci riba boobaa sañ naa leb ànd ak ñàkk pexe ànd ak mu naqari ko bu ko defee ña ko lebal ci lu dul yoon ñooy gàddu bàkkaar ba wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na baayam da koo jébbaloon ab sëriñ nee na ginnaaw bi nag mu gis beneen sëriñ boo xam ne moo ko gën a doy mu jébbalu ci moom waaye nee loolu naqari baayam muy laaj atteb loolu. waaw bu fekkee ne jébbalu gi jébbalu ci sëriñ bi day bëgg ku ko defar la ku ko tarbiya tem toll ci tarbiya nga xam ne dafa laaj fóot la ba nga set duy la bala ne mën na ne ci yow ci mbaax mu def ko ci loolu moom ku ko man te am jotam kooku lañ ci war a àndal. bu fekkee xamul tool daal te mu gis ne kii mu doy ko moo gën a mën loolu wala gis na ne ci la mu amee loolu sañ nañ caa dem bu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli tisbaar sujootu ba'da salaam waroon ko ca mu fàtte ko nee na bay julli takkusaan xelam door caa dem nu muy def. day àggale takkusaan ji bu noppee sujoot ba'da salaam boobu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu wax ne deret bu la taqee doon ay tupp te buñ ko dajalee mutul am ngëpp nee na jéggale nañ ko mën nga ko julliwaale muy laaj ndax loolu sobe yëpp la wala deret la. waaw du sobe yëpp de deret la ak dëtt loolu la ñuy wax ne moom lu ci néew bëriwut loolu jéggale nañ ko donte ne bu ñaawee ci yére yi moom sopp nañ nga raxas ko waaye su bëriwul lool mun ma ko waxee ab kutumbal bu xaw a yem buñ ko dajale woon du ko ëpp su boobaa jéggale nañ ko waaye nag yeneen deret sobe yi moom ay ngaan waaye lu mu tuuti moom bu taqee ci yaram wala ci yére dañ ko war a raxas door a julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na julli suba ku mu nekk ba mu weesu xëy na doon nelaw ba fekk waxtoom weesu bu koy fay da koy béral wala déet. waaw julli gu ne buñ koy fay nañ ko waroon a jullee buñ ko julli woon ci waxtoom noonu lañ koy jullee. gee boo ko doon fay bëccëg da nga koy béral suba noonu boo demee ba tisbaar jot nga door koo fàttaliku di ko fay da nga koy béral tisbaar boo ko doon julli xaaji guddi da nga koy yelu maanaam julli gu ne daal nañ ko waroon a jullee boo koy fay noonu koy jullee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon tukki ci oto ndax dana mën a boole timis ak gee bu ko leeree ne balaa àgg fa mu jëm minuit jot ak bu dee bëccëg bi bu ko leeree ne balaa àgg fa mu jëm jant bi so. waaw li tax ñu sañ a boole ay julli de bokk na ci tukki la mu ko waxee bu dee julli tisbaar ak takkusaan la tisbaar jot nga fas yéene boo sëlmalee ci ngay dem ci ngay tàmbali dukki bi te fa nga jëm bala nga faa àgg jant bi so kooku la ñu wax ne sañ naa boole tisbaar ak takkusaan day julli tisbaar daal di jiital takkusaan di waxtoom jotagul daal di dem. bu doon timis ak gay noonu timis jot na
mu fas yéene bu jullee ba sëlmal ci lay dem waaye fa mu jëm nag bala fa àgg fajar jot su boobaa day julli timis julli gee door a dem waaye noonu mu ko waxee bu dee minuit la moom kon dana àgg ci waxtu daroori yi gee kon day julli timis bu àggee julli gee ci daroori yow ndax foofu waxtoo ko mooy waxtu daroori yi ñu gën a tàmm kon moom du sañ a boole timis ak gee bu fekkee minuit lay àgg waaye bu dee fajar lay àgg nag nga xam ne balaa àgg fekk muxtaaram mi jeex daroori yi jeex bu la ñu wax ne day boole timis ak gee wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na béréb boo xam ne waxtu dafay soppiku nee na bu dee ajjuma nee na léeg-léeg ñu julli ko ñetti waxtu yu bokkul julli ko midi nee na julli ko 1 heure julli ko 2 heures muy laaj ateb loolu waaw bu fekkee ne midi jot na waxtu moom ajjuma ak budul ajjuma moo ci ëpp julli kenn du ko julli te waxtoom jotul kon bu dee midi la fa tisbaar di jot am na barab yoo xam ne bu midi jotee tisbaar jot na kon ku julli ajjuma wala nga julli tisbaar julli ko wér na muxtaaru tisbaar nag yaatu na nit ki mën na ko yeexee am koo xam ne moom da cee teg ndax boobu 2 heures boobu ñu wax lépp ci muxtaaru tisbaar lay bokk ndax fii ak takkusaan jotut yaa ngi ci muxtaaru tisbaar kon julli ko ci bopp waxtu wi daa gën waaye fii ak muxtaar yi joxut foofu julli baax na kon bu amee ñuy julli ci njëlbeen gi am ñuy julli ci digg bi am ñuy julli ca biir waxtu lépp baax na insha allah wallahu taala alam mbokk mi laaj àtteeb football ci lislaam football am polo am po nag ci lislaam bu fekkee ne taqoo wut ak lu araam doxut sa digganteeg sa farata te dëkki woo ko su waa dagan na waaye ab dund gépp moom def comme po dagan bu fekkee day po moo xam ne faw boo koy def day am lu araam lu muy taqul boobaa daganut bu fekkee ne dalay bàyyiloo farata daganut mu muccee ci yooyu nag am po la moo xam ne boo ko dëkkiwul su waa dagan na xëy léeg-léeg nit ki la koy def léeg-léeg mu bàyyi wala ba may jot def ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daa am lu mu daan jëndal ci junni xam na ne junni lay jar waaye nee na ginnaaw bi ki koy jaay wàññil ko moom ndax moom sañ naa wéy di ko jaay ko junni ginnaaw wàññil nañ ko wala da ko war a leeral dim demee waaw bu fekkee ni moom day da laay yónni nit ki buñ ko yónnee moom la mu fa fekk la war a wax nangam la doon jar léegi nangam lay jar lu mu ko te may moo xam ne moo ko may bu fekkee nag moom daa on ne ko daal nangam laa soxla jox ko junni moom mu dikk aji jaay ji may ko ci xam na ne junni lay jar waaye aji jaay ji moom moo ko may ngir xëy na li mu ko tànn di jënd si moom boobaa moom la may it ko jënd waaye moom mii ne ci diggante bi la may suba sañ na ko lekk bu dee noonu la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ay bagage téléphone yu nit for am kum ko jox nee na kooko jox ko mu yor ko bu yàgg ba tey di gisut borom muy laaj ni muy def waaw for de bu fekkee ne xam la nañ ko ci barab yi ñu ko foogi diir yi ñu santaane bu kenn gisu bu feeñut kenn ñëwut laaj ko moom mi ko for sañ na koo lekk waaye yéene su borom feeñee mu fay ko sañ na koo saraxe itam waaye lu ci mën a xew na yéene su borom feeñee mu fay ko kon loolu moo ci war bu gëstu ba xam ne xamut ci moom borom dara daal li gën a woyof moom mu saraxeel ku borom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ñëw ci jàkk ba dugg ci sàppe ya door a fàttaliku ni julleegul tisbaar xëy na julli takkusaan la muy laaj nu muy def day jóg julli tisbaar bu fekkee ne taxawala guñ julli takkusaan gi moom mën naa jóg julli tisbaar ci biir jàkk ji moo fay toog bañ kabar takkusaan bu fekkoon nag dañoo taxawal takkusaan day génn jàkk ji julli ca biir ci tisbaar bu ñëwee lu mu fekkee ci julli gi mu ànd ko ñoom buñ ko awee mu fay wallahu taala alam mbokk mi laaj ku ko leeral ki takk soxna nekk farata ci moom ak ki mu nekk lu ñu sopp ci moom ak ki mu nekk lu ñu sib ci moom ak ki mu aram ci moom waaw ki mu aram ci moom de mooy koo xam ne bu tëkkul soxna yi du mooy te bu takkee soxna gàddu bàkkaar ndax dana lor soxna si dana ko xañ àqam loolu leer na ko waaw de aram ci moom bu takk soxna ki mu war ci moom nag mooy koo xam ne mën naa yor soxna am na lu mu ko yore te leer na ko ne bu tëkkul soxna muy yàlla
kooku daa war a takk soxna moom. kiñ ko sopp ci moom nag mooy koo xam ne leer na ko ne bu tëkkutit du moy waaye nag am na yaakaar ci am njaboot kooku te it mën na koo yor kooku sopp nañ mu yor soxna. kiñ ko sib ci moom mooy koo xam ne bu tëkkul soxna du moy waaye bu takkee soxna it mën naa am mu faggu lu lënt, mën naa am la mu koy dundale mu faggu alal ju lënt wala ju leerut ndax takk soxna la kooku dañuy sib ci moom mu takk soxna. wallahu taala alam. seen entreprise bi di Majmahun Nurayni électrique MNE di ab société bu spécialisé wu ci lépp lu jëm ci wàllum courant. Majmahun Nurayni électrique ñoom nag danañ amal li jëm ci installation domestique muy lépp lu jëm ci courant ci wàllum kër ak installation industrielle muy lépp lu jëm ci installation boulangerie moulin forage ak lépp lu ci aju. waaye yemuñ ci loolu dañuy def itam dépannage électrique. képp ku am jafe-jafe ci wàllum courant mën nga contacter Majmahun Nurayni électrique. waaye dañuy jaay itam lépp lu jëm ci matériel électronique. Majmahun Nurayni électrique ñoom ñu ngi féete ca Nderep commune bu Réfane. képp ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci 77 875 25 97. Majmahun Nurayni électrique ñëw na ngir yombal leen lépp lu jëm ci wàllum courant. midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu sa'ya ummada